tubaab bi dañuy yóbbu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ca Gabon ngir bëgg a jël bakkanam ndax xamoon nañ ne buñ ko jiimoon a tànte fii ci Sénégal ba yàlla sotti loolu musiba dina am ci réew bi. loolu moo waral ñu ne dañ koy exiler yóbbu ko Gabon sàkkal ko pexe foofa bu ko defee buñ ko annoncé waa Sénégal rek dinañ gëm ne mort naturelle la. moo tax pexe mu nekk daan nañ ko def foofa ngir jël bakkanam waaye lépp rek yàlla day échegal seen jëf yooyu noonu ba am na ci yoo xam ne nii sax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko. bi nga xamee ne nag dem nañ ba seeni pexe jeex tàkk nag ñuy jël ko dugal ko ci gaal gi yóbbu ko ci benn doj lu mel ne montagne bu ñuy wax wiir wiir moom ak Samba Laobé nga xam ne mook Samba Laobé ñoom ñaar diir dañuy nekk Gabon foofa lañ mas a dajee. bi nga xamee ne tubaab yi wàcc nañ sëriñ bi ci bërëb boobu nag wax nañ ne sëriñ bi dafa fekk ay yaxi néew noonu mu daal di dajale yax yi daat leen di jullee. bi mu jullee ñaari rakka ba noppi jullee yaxem fa fekk mu gëstu ci wetam gis Samba Laobé mu toog sëriñ bi daal di ree daal di muuñ noonu nag bi mu reetaanee Samba Laobé nag loolu jaaxal ko ne ko fii xaw ma kan moo fi ñëw di fi ree fii ak ni mu mel ni mu tiitlee. sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba nag daal di ne ko damay xalaat ba ma nekkee Jolof nga naan ma suufu Jolof si xajuñ fa man ak yow te tey ñi bokk benn si jaada loolu rek lay xalaat di yéemu di reetaan. Samba Laobé nag daal di rëccu lool daal di ne ko sëriñ bi loolu moom jéggal ma ko rek te nga jële la ko. foofa ca wiir wiir nag mu nekkoon bërëb boo xam ne nii dafa am ay jinne. nee nañ nag biñ gisee Cheikh Ahmadou Bamba wàcc ci montagne bi ak Samba jinne yi nag daal di yabal nag ki gën a ndaw ci ñoom ñu koy wax xaq dër muy jinne joo xam ne nii siiw na lool yàgg ngeen koo dégg. noonu nag ñu yabal nag xaq dër bi nga xam ne xaq dër ñëw na nag mook Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba am na làkk buñ doon làkkante. nee nañ jinne ji bi ñëwee dane ko basmal moxee baskum Ahmadou Bamba ba bu xonke musba kunka seeru mbaa sabba. jinne ji ne ko yónni nañ ma ci Ahmadou Bamba daal di ne ko nag nuyu naa la. daa ne ko nag maa gën a ndaw ci jinne yi waaye sama puissance xajul ci nit. noonu nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daal di koy tontu nag ne ko basma Ahmadou Bamba baskum jee kaba sum jin kabir ani xam jixee siri kabra ba. Sëriñ Tuubaa nag daal di ne ko bu fekkee ci Ahmadou Bamba lañ ñu yónni maa ngi nii. daal di ne ko nag comme que ndaw nga dañ laa yónni àndal ak yar rek. jinne ji nag daal di jël ci kàddu xaq dër ne ko bari kee taxee ani xam jin basmal mun kaba kee Samba Laobé mais kee taxee mu jim la baa. jinne ji ne ko dañ maa yewal pour ma faat la yow ak Samba Laobé nga naan ma yarul ku war a jël sa bakkan nga naan ko yarul kooku nan la yaroo moom kay amul kenn ku mën a tee ba tey du ma leen arak nga naan ma yarul. Sëriñ Tuubaa nag dal di ne ko mukabbir kabaabi kabra jin kabraba am jin jamaa lem taxaasini takraba. Sëriñ Tuubaa nag dal di ne ko dellu ci kilifa gi la yónni boo demee nga ne ko yàlla rek moo fi nekk yàlla moo bind jinne bind nit. jinne ji nag daal di jëlati kàddu xaq dër ne ko saw mun taxee taw mun taxee jël xaala baa mu jëm taxee labaa jidee jidin ka baa. jinne ji nag wax Sëriñ Tuubaa nag ne ko
gesul nga xool gis nga yax yi fi nekk nii ñun ñoo leen faat. ñenn ñi ay wali yu lañ woon yoo xam ne nii biñ fi ñëwee seen wilaay jëriñu leen dara. ñenn ñi ay buur lañu woon yoo xam ne nii biñ fi ñëwee seen pouvoir jëriñu leen dara. ñun ñoo leen faat. anakan moo tee ba tey duñ la faat yow. Sëriñ Tuubaa nag dal di yëngal bopp bi nag dal di ne ko arkaamaleem xewtaama meemee jal tabaa meemee baxee tanaa jikee geekari baa. sëriñ bi nag dal di yëngal bopp bi nag dal di ne ko dëgg-dëgg nag ndeketee amoo leen xam-xam xamoo leen xëy bu yàlla jox leen cash yéen daal ndekete da ngeen réer ba mel ne ku gumba tax lu dëgg-dëgg xamoo leen xëy te loolu sëriñ bi day junj rek yàlla sunu borom bi ñuy firndeel ne jinne xamul xëy bu bim naan walaw kaanu yaalamuuna al xayba maa labisu fil azaabil muhiin nga xam ne kon yàlla dañu doon xamal ne ñu jinne amul cash. noonu nag jinne ji xaq dër wax Sëriñ Tuubaa ne ko wut laay ma am jin taama na jaa kibaa lem jaate xii jin tabartaama futul xibaa. jinne ji nag ne ko nit de mën naa am xam-xam bay bàkku waaye bu neexee jinne ji mu neenal xam-xam bi. noonu nag Sëriñ Tuubaa it tontu ko ne ko lem jaata am jin biita baykil xaadi baa baykin bi tey ci xëye kamis gaalin roba. Sëriñ Tuubaa wax jinne ji ne ko bu fekkee jinne mën naa neenal xam-xamu nit maa ngi nitoo yàlla rek laa yaakaar te du ma dañ mukk di jaamu yàlla fu ma toll. bu dee daal jinne mën naa neenal xam-xamu nit maa ngi nii jinne ngi nii maa ngi nii. jinne ji nag dal dina ko baykin pexertin baykitee xibar xibaa jumkee ki ma bikki xar bikee bee murtaba. xaq dër wax Sëriñ Tuubaa ne ko jaamu yàlla googu ngay wax moom la ñuy bañ fii ndax fii sunu fief la sunu demeure la ñun ñoo ko moom kon nag bul ñu tooñ ndax kuy tooñ du mucc. Sëriñ Tuubaa nag dal dina ko bee mur bikee fex raw su baykin bikraba jookee texe sa baaki taxlin nay raba. Sëriñ Tuubaa ngi ne ko bu fekkee nee ngeen ne kuy doon du mucc kunde du ngeen mucc ndax doon ngeen yàlla miy borom kawe gi te nag alkande ñeel na leen bu ngeen ko tuwut. kon conversation bi dox ci diggante xaq dëgg ak Sëriñ Tuubaa foofu la yem nag. nee nañ bëgg Sëriñ Tuubaa waxee loolu nag ci la jinne ji nag jékki-jékki nag riir wut si ko. yàlla suñu borom nag daal di nag def intervention. yàlla suñu borom ma nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko yahudi daan comploté yéefari daan ko comploté mu daan ko waxi yonent bi daan def intervention ba tey yàlla suñu borom moom rek moo fi nekk. yàlla nag yebal Israayil mu ñëw jël xaq dër lem sànni ci ndox mi ray ko. noonu nag bi nga xamee ne jinne ji rek dee na jinne yëpp nag dal di yuux ngir jommi ci loolee. noonu nag ña xam ne y a quelque chose kii fi ñëw keneen la koo xam ne nii bokk dëkk ñi fi daan ñëw ñi leen di faat. du gën a mag ci ñoom nag daan ne leen yéen samay àndandoo fàttaliku leen 600 ans ci ginnaaw juróom-benn téeméer at ci ginnaaw waxoon naa ne leen dina am ku ñëw jamono koo xam ne nii mooy nekk xutbu samaan mooy nekk tamit sangub jamono suñu làkk bii sax moo ñu koy gën a miin. kooku bu ñëwee waxoon naa leen ne leen nañ ko gëm kooku nag dafa mel ne mooy waa ji ne leen léegi nag nañ dem nag ñu toog nag ca kanamam te diglu ko ba xam. noonu nag ci la jinne yi nag ñëwee nag daal di nag toog nag ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba humblement toog ànd ak yar nag sëriñ bi nag fu seenee waxtaan ak ñoom nag jëfandikoo ak tabshiir wa tanfiir maanaam di leen xupp ci sawara waaye di leen xemmemloo aljanna. foofu nag fi la sëriñ bi nag tàmbale nag di wax ak ñoom nga xam ne léegi nag sëriñ bi rek léegi nag moom mooy wax jinne nag di ko diglu
bi nga xamee ne ñëw nañ toog nag sëriñ bi nag ne leen taajar ja ji xee teete kim ñu noxtu baa saw maana birkin xaw na birkin xin xibaa ne leen fàttaliku loon jamono jigéen yéegee ci garab ga di nas seeni pexe laaj leen kan moo échoué seen pexe moomu kon nag moytu leen ma ndax yàgg naa fi lool maa leen jiitu jamono. ba tey mu ne leen kem lim bi tey xin lartabaa baykin robaa jaamin tajeexin tabrahin tintin xibaa sëriñ bi nag ne leen man jëmm laa joo xam ne dama yàgg àdduna te it sama dund gi yëpp dama koo jeexal ci jaamu yàlla googu noonu nag moo neenal seen pexe yooyu noonu. ba tey sëriñ bi ne leen baykin su baykin naaxi jaa jeexin mu baax jiilun su baykin jirki ju baykin robaa sëriñ bi ne leen saa yoo xamee ne nii ki nangoo jaamu yàlla jàmmaarlu na ak ki nga xam ne nanguta jaamu yàlla boobaa ki nangoo jaamu yàlla muy jël ndam li xusmaani joo xerme ki taxlim nay rabaa xalqal murabba jeegilee junkil kabaa pexe de ñeel na ki nga xam ne lim nekk yàlla bëgg ko mu tuubal yàlla sunu borom ndax njéglu sunu borom kat moo gën a yaatu bàkkaar yi ci àdduna bi yépp lem-lem xaley sin takk na baakee takk rabaa kintee su baykin jaaka mis wa nir na baa daat ne leen yéen jinne yi xam leen ne yàlla sunu borom de moo leen bind te bi mu leen bind woowul kenn ci bind ga woowu ci nit woowu ci jinne woowu ci malaayika te nag bu ngeen continuer ci nii ngeen nekkee bu yomal xiyaamee di ngeen jooy jaageenu xee te xiraw na baa bexlin rabaa kun naa tasal sa baaxikam baykin ni baa bu ko defee da ngeen a mujj di réccu bay wax yàlla sunu borom naan ko delloo ñu ci àdduna boo ñu delloo dey dinañ jaamu yàlla. bu ko defee nag yàlla sunu borom nag daan na leen loolu kat faat na ndax ba ngeen nekkee àdduna ngeen waroon a jaamu yàlla fii nag laaxira ak payar moo fi am aljanna wala sawara waaye delloowaat nit ki ci àdduna moom amu fi. rabaa su ko am jin te lem saa jibaa bay kin na dil kin joo ki tey xi nday rabaa ak ne leen yàlla sunu borom de ba muy bind jinne ak nit bindu leen lu dul ñu jaamu leen te loolu rek mooy aay bi yàlla di wax naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bind ma jinne ak nit lu dul ñi jaamu ma. daane nag mbugal ñeel na koo xam ne nii dafa lànk bañ a jaamu yàlla bas jimmulaa kii morte baykin kaalibaa jaamin ka baykin bint xaybin seeri baa yàlla de moo digle ñu jaamu ko te nag digle boobu nga xam ne moom la digle koo ci topp yawmal qiyaama dina la fay. dat ne leen permet ki taxlim ñii te jaani nay rabaa ab kerkejoo bi kaana nextal tim ki baa daat ne leen ay yéen jinne yi tuub leen bu ngeen ko defee dee te sellal tuub gi yawmal qiyaama ngeen tàbbi aljanna bi ker kese nextal ke mertet xis li baa kil tin na kaalin ke sukin ker fay li baa ne leen nag bu ngeen ko defal nag yawmal qiyaama yàlla dina leen dugal sawara te foofu ngeen di sax. moo tax léeg-léeg nga dégg yàlla di wax ci alquran ulaayika ashaabu naari hum fiihaa xaalidun kintee nisaa min fay li baa jaxar xibaa jiilum nabiyul mustafa takbil sabaa na ngeen wóolu te yaakaar alquran te ngeen gëm tamit te ngeen wuyu woo ka ñuy wooyee nabiyul mustafa muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat ci teg salla alayhi allahu keesum bee sabaa ket ñet jëmal jee kay ni kalkil fay li baa yàlla na ko yàlla doole xéwal ak mujj ak i saxaabaam ba yawmal qiyaama taa jër-jërum baa jaaka mis wax bur fa baa samaaka baakin jaxra yin kin xibaa bërëb bi ñu nekk day tàng na lool laaj leen nag seen kilifa ka ko déewoon ne ko dina leen musal turi pente keekee ker meket ñaxtal tabaa tental texe marxat te leen neex yum ni baa daat ne leen nag ragal leen sawara te xam ne bërëb la boo xam ne nii ay jaana fa nekk ak ay jiit yoo xam ne nii
dañuy màtte te ku fa xas ba dugg doo génnaat. tentel jabar lin kar kisee tex mer na baa yunkir ju nay daa ker xikem maysin subaa. daanaka nag ci biir kàmbi sawara yooyu mu ne xiif ak mar wu tar moo fay am ak jooy ba sax waa sawar kenn du tar sa morom. tentel xibar kee taj li xan yunkir sabaa jaakir la xen kenn ji xar lin fay li baa. te sawara googa ay ngor bu metti moo fa am te benn doomu aadama du mënal beneen doomu aadama leneen foofa keroog yàlla rek moo fay am kàddu. bigiraane merte ker meket merte ji baa ñaxtal na ne tafaaki dee nax fay li baa. daan nag yàlla àttee bu noppi àjjana day fees dell sawara fees dell te foofa tàbbi nag doo fa mos a jóge mukk foofu ngay sax ba faw. wuti kenn kerey kabaani jaamin fay li baa bur xaatimin jookeeti xee bastil xibaa. daane leen nag képp koo xam ne nii day bàkku jëm ca yàlla di màgg-màggul ak di réeréelu bu demee dina xam ne yàlla moo ko sàkk te fu muy mujjee mooy alku. malaaka ji xaraani teekim jee jim li baa joolin telem kaa xarta merte mayti baa. daane leen malaaka ji xaraani asamaan yi teekim jee jim li baa ak suuf yi nekk na ci loxoy ki nga xam ne ak kawe ñal na ko ak nguur goo xam ne du jeex mukk te mooy yàlla sunu borom. yàlla daal mooy borom asamaan yi mooy borom suuf yi. mal waaka takkatilee tamal waakee sabaa jixraane takkatilee te kus naa jeex wi baa. daal na leen suñu borom bind na juróom-benni asamaan ak asamaan suñu tiim muy juróom-ñaar bind it juróom-benni suuf ak suuf yi nga xam ne moom lañ nekk ci kaw muy juróom-ñaar. mal waaka jixraamee jamaa al kaw jibaa sabaata sax jaaker li xen erkee rabaa. daat na leen nag juróom-ñaari asamaan yooyu noonu ak juróom-ñaari suuf yooyu malaaka moo koy lem te buñ demee ci yawmal xiyaam benn wéeruwaay du fa am bu dul yàlla. jamaate am jin lem ni kaw jib xal xibaa jaaker li xen kem ker xi mii si surxubaa. jinne day faatu nit day faatu te yawmal xiyaam kenn ku ci nekk sa bopp rek ngay tal. jërtem ma kew te mel te jaw te xilaw tabaa kete maare meemee kenn te tex najital tabaa. daal ne leen yawmal qiyaam ku gumba woon da ngay gis ku taxoon da ngay dégg waaye jigéen gu amoon sax da ngay am doom. jaakër mi ket dokkeet xafal til tam tabaa saatal su saatal tas su taw dikk li baa. ne leen yawmal qiyaama yàlla day gàll siraat ci sawara ngir nit ñi war koo jéggi ku ko wees ku ko romb ku ko jéggi ba àggal da nga raw ku ko jéggiwul nag romboo ko da ngay tàbbi sawara. saatal saxar bi kiraane xëy mooy fay li baa bu dee saatal kermiket saxar keti baa. buñ jéggee siraat nag ku jàll dugg aljanna ku jàllut nag dugg sawara sax fa ba faw nekk fa di réccu ak di yedd boppam. jaaxabra merbiti saabilee tasutal jabaa merbiti ewil usnaasu taxarin yaaji baa. ne leen yawmal qiyaama doom ji day gis waajuram di ko woo waajuram naan ko juruma la ñu nekk fa ñoom ñaar di xulu ak a dàggsante mu naan ko juruma la juruma la. askani junay daa bari kem leen xaq ribaa xabinab mekewtul jeen su noobit alxibaa. daat ne leen comme que yawmal xiyaama ndey ak doom duñ fa talante waxuma laa nag ñi nga xam ne bokkuñ dara. daat ne leen nag xelu leen da ngeen gaaw tuub balaa leen di dee di bett. xal kaata saayib dee nii gaa xela libaa sa baasu taama tam lamin taj far xibaa. daat ne leen nag fu ngeen mën a nekk ci àdduna dee dina leen fa fekk texe bi la ci musal waaye xam-xam yi du leen ci musal. ba tey mu mel ne day junj aaya bi naan ay dama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fii burujin musayyada. daa nga leen taajar ja merkee xaytu baatee jam jabaa tabkin malaw mal waaka kermee xaqri baa. fii nag Sëriñ Tuubaa mi ngi junj juddug yonent bi ak jinne bi ñu demee ci asamaan mu ne leen fàttaliku leen seen maam ya dañ demee ci asamaan di diglu ji ay juum daat leen di dàq ay bëlit. te loolu mi ngi junj bi yonent bi juddoo jinne yi fekkoon nañ naan dem ci asamaan diglu ji ay xibaar yoon bi nag ñu dem ci premier asamaan baytul izza ngir diglu ji ay xibaar pour jox ko njabarkat yi ay jum daal leen tibal dàq leen mooy innaa lamasnaa samaa fa wajadnaahaa muli'at harasan shadiidan wa shuhbaa. nga xam ne foofu Sëriñ Tuubaa mi ngi leen di fàttali seen maam yi nga xam ne ñoo jamonante woon ak yonent bi la leen daleen bañ demee ci asamaan si jigéen naan dañu diglu ji ay xibaar. foofu nag la ko gën a màcc ñoom nag jël loxoom nag teg ci dënd bi daat ne taa miska miskin taama taw xew tuuri baa
tillee tawra miskin tajir naa arxiba. jinne ji teg loxoom ci dënd bi nag daal di ne man de xam naa ne nekk di ñun xamuñu woon xëy ba te fii kat doj wi nii nekk nañ fi lu tolloog juróom-benn téeméeri at waaye dëgg-dëgg nag ndekk duñu ne amuñu woon xam-xam. xattam la min miskaa ji sabaa kintubaa musar ki xew-xew jaade miskaalin rabaa. ñu leen lekkate dañoo naagu woon rek teg ko ci suñuy pexe ak kàttan ci àdduna waaye dëgg-dëgg ndekete ñun amuñu kàttan. tabaa su taw xeexee tamis kabaa xibaa taw taama la jaa si dee xartil xabaa. daal dina ko nag bis ni ki tey de nekkatuma kilifa fii bis ni ki tey yaay sunu kilifa jébbalu nañ ci yow tuubal nañ yàlla sunu borom ak yonent yàlla Muhammad ndax kat ñun diir bi ñu nekk fii ku fi mas a ñëw lépp nañ say fan waaye yow rek yaa fi mas a ñëw jaaxal ñu ndekete yow daal yaa mën lu kenn mënut yaa dem fu kenn demut yaa xam lu kenn xamut yow yaay xutbu samaan yow yaay xawsu samaan. nga xam ne kon jinne yëpp foofu lañ jaaree daal di tuub ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. bi nga xamee ne nag jinne yi tuub nañ sëriñ bi nag daal di wax Samba Laobé nag daal di ne ko waral sama ginnaaw te nga gëm bul xëcc lu dul ne dama la koo digal. noonu sëriñ bi daal di toog ci bagage yi Samba Laobé daal di yéeg ci ginnaaw mu boot ko noonu nag mu daal di gëm bi mu gëmee ñu toog ab biir sëriñ bi daal di ne ko mën ngaa xëppi bi mu xëppee Samba Laobé gis boppam ak sëriñ bi ñu nekk ci tefesu Mayumba gi nga xam ne sëriñ bi noonu la ñu bisuwaatee ci jéer yi.